laaj naa la yeneen mbéy ah Alaaji Balla Gaye de dama mag rek di falax falax fu ne nga dem ba da ngaa dem ba nga war a dem yàlla sa jàmm yàgg xam nga ni doom bi ñu la tudde yàlla jël sa jikko yu baax yëpp. di falax falax yi fu ne mu dugg ba daa dem ba mu war a dem rek. siyaare yéen a tudd. ñaanal ñoom war a ñaanal. waaw ñaanal ñu war a kum ne kay comme ñaanal tarkal la. maa ñaanal na. lëfër lëfër woo ko daanu ci kaw mi. dafa am ju mi nag. war naa lëfër lëfër bi mag moom it. waaw kii dama buuji bu Cheikh Ba. non dama raame yéene. dama dal ci loolu. ah. dama dal ci loolu Alaaji Balla Gaye li nga bàq léegi dafa dafa fees. li ma ko bàq. nani ko ci yaa demoon bay di laay. jar Madina indil nga nu sam-sam Alaaji siyaare naa la. laaj naa la yeneen mbee. Balla Gaye de ana Babacar Sadiq ana Seydina Omar sa turando. Balla daa nag sa bopp. ziar naa la. waaw ñu doon ziar ba. naka suba si. moo daal gi rek. rouge nga la rouge. waaw. ñu ngi lay ndokkeel. waaw ñoo far ko na sam. di ñaanal xale bi màgg ba am na yax baay. yàlla duñ ko bari. waaw nga am Seydina Mouhamed am Seydina Omar muy Omar Sall juróom mbégte ak bànneex te lan nga ñu mën a wax. waaw du dara xam nga parce que tamit rafet na nit ñi di tuddante te it ala kulli aal doom bi judd dina kenn ku ci nekk boo koy tuddee mën naa nekk ñaari parti am na tur yoo xam ne doo ko moom am na tur yoo xam ne yaa ko moom yaa am sa yàlla tuddee ko la doy koo koy tuddee dafa naa ni am na foo ko teg fi ma ko teg nag laa ma ñëwoon teg sama mag la sama mbokk day bàyyi waa baax na yàpp ci yàlla bëriwul li ñuy réeroo ci yenn yi li muy wax li muy dugg rek mooy macha allah li muy dugg rek daa ko ci wax fi ñuy demee ngay ànd ci jëm ci tukki bi ci jëm entraînement bi ci yenn soxlaa bi nag kenn ku ne da nga am sa nit bopp waaw du ñàkk dina am nga sa gàtt mais léegi gàtt maris la man léegi gàtt golf la léegi yaa géré golf. waaw léegi mu jógee màkk ziyaare ji gën gi mindee tey nga teeroo ko turandoo. waaw kon mooy li ma war laa def rek parce que tamit sama man moom laa wax sama xarit mënu ma ko teeru la bu waaw amoon naa yéene jël àddunaam li ci biir defal ko loolu sama sama dinaa di milliard bokk xaaj bant la ma yàlla sédd bant boobu laa mën a jël jox ko tur boobu pour yàlla lii daal laay def tey ana madame. loo wax madame. bon maa ngi koy nuyu aussi di ko remercier baax a baax a baax ndax xam nga bu bëri nañu toog sa dama ndax am nga jabar parce que moom dafa ragal nit dinañ génn ci mbir bi bëri sax nit ñi naan du jabaram dañuy foog ni maam moom ay yéen complexe yi dox li ngeen dara daal. non non sama dox jiw ba heure ma neex mais gis nga heure yi may nekk ci net beeg yëpp moom tëdd na waaw su ma ñëwee tamit du ma sax indi na ma fa nga nekk loolu ko damay ñëw bu yeewoo day dama taajal ma nekk suuf mu dem tëdd te bu ñu yeewoo dañuy nekkaat ci jàmm. yàlla bàyyi leen ah. merci beaucoup. yàlla na yàlla na ziar. bon coow baax na. yàlla na yàlla na ziar. ci bërëb bi nga jógee. gars yi nee nañ bëgg a dem taxut a dem. xëy na képp ku ma yàlla oo rek moo koy def yàlla moo la ko loo ko def ak bi nga demee foofu lan nga yëg. waaw satisfaction rek am ci mbégte di sant ku ma ko ñëw di suma mag Aziz Aly Ndiaye yal na yàlla guddal fanam yal na yàlla yàggal ko ak mboolem jëmit moo ko demee nag wax dëgg yàlla kontaan rek mbégte xol bu sedd ak bañ ak ñàkk a doyal maanaam doylu ko parce que naa koy toog lu yàgg
ku dem ci bërëbu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo fa toog doyul loo fa nekk doyul loo fa julli doyul loo fa ñaan doyul ñu julli benn rax ñoo ci lu koy junniwaat loo fa def doyul nag dëgg yàlla ñaanal Sénégal ñaanal àdduna ñaanal kilifa diine yi ñaanal jeunesse Sénégal ñaanal waa Guèye suñu papa yi ngeen dëgg ak ahlu lamb ménagère yeeg promoteur yeeg mbëru lamb ñëpp bàyyi ma kenn loolu laa fi ñaan Sénégal yàlla na jàmm yàlla ñaan aussi tamit Covid bi mu dem ak jàmm ndax nit ñi mën a àggali seen liggéey waaw donc vraiment loolu ñaan naa macha allah kontaan nga ci Sénégalais waaye Sénégalais yi tamit mun naa ne ñoo la raw ndax gis nañ bi nga demee vidéo yi nga doon def di ñaanal doomu aadama yi mënoon nga dem yemale ko sa bopp ak sa famille. waaw mais sax ma parce que nit ay garabam parce que nit tamit aussi ñun Sénégalais ñëpp ay mbokk la waaw ñëpp ay mbokk la ñoo bokk ndey ñoo bokk baay boo ci gis rek muy bànneex muy naqare di bëgg sa morom kon loolu ñoo far ñëpp ñoo yem fa yàlla. macha allah nga ñëw sa rakk teeroon na turandoo muy Seydina Omar alias Balla Gaye tey loolu nan la def ci yow tamit. waaw kontaan nag am ci mbégte ñëw ñu tuddee la doom yomb ki la ko tuddee tamit da nga koy sant di ko gërëm muy Salif ñu gën koo xam ci saa kees maa ngi koy sant di ko gërëm nag suma rakk aussi tamit vraiment ñu jur doomam ci farata ak sunnat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuddee la ko loolu moo lay wan ne sama ñaan nangu sama aji tamit sama umra bi nangu na donc vraiment alhamdulilah di jëm kontaan di sant soxna Mbodj tamit yàlla yàlla guddal fanam te wér a cëram seen ànd mu yàgg lool macha allah. nee na dalaa bëgg teg la foo xamante ne tegu fa kenn. waaw mu jël doomu tuddee la ko. suma rakk la parce que tey dara dafa fort ndax pour tuddee doom bi wax na dëgg pour tuddee doom bi mënoo ko fay teg na la foo xamante ne moom dëgg yàlla du ma ne tegu fa kenn waaye teg na ma fa sol yàlla moo tax nag loolu sant la tawfeex ñaanal suñuy waajur yi jigéen ñi am na yàlla guddal seen fan ñu gën a fekkee ci lu bëree bëri mais looy gën a ñaaxaat askan wi jeunesse bi lan nga leen di gën a ñaax. du ma leen ñaax dama leen di ñaanal ndax koo ci gis wala koo ciy waxal daanaka damaa bëgg a dimbali sumay waajur kon donc lépp lu ñu bëgg rek ñoom yàlla na ko suñu parce que ay avenir réew mi donc di ñaan wax président de la République yàlla dafa ko jàmm yàlla dimbali ko ak askan bi yàlla jubale ko ak askan bi loolu rek laa ko ñaan. jërëjëf. allo. am na xaalis taxaw rek. waaye sama doomu léegi nii may sapar li ma jàmm la. leen def maa mere baalal ma rek sama xarit bi waaw lii lan la. leen def maa mere te gisuma ko woon ci sama xarit bi say biir amatul. may la fa. mbay sapar. lëfër li Sandiang yi ci réew mi. waxal ak moom nag bàyyi def na de. wax ak moom. tey ngaa rek de. fii la ma romb léegi di lëfër ba di ko nuyu muy dox dox. maa la njëkk a nuyu. man fii laa la doon kañ nga fi ñëw kaay aw sa biir kaay.